kenn xamul jawharatul kamal ana kalimaat yooyu façon bi ci yonent bi di servir moo tax mu nekk ifadatika minka waaye yonent bi encercle ko moo tax muy dellusiwaat ilayka c'est très important looloo tax borom jawharatul kamal Seydina Cheikh Ahmed Tijani def di nit ku kenn xamul lan la moom la turandoom doon qualifié wax ni moom Cheikh huwa al-ghaybu fi shahada c'est l'antimatière par excellence moo tax keroog bi mu waxee waxam bu rëy boobule ni amul benn wali yu bu yàlla bind te du sama ñaari tànk mu ngi ci sa kaw fekk bi mu koy wax benn nitu yàlla mu ngi toog ni ko wax nga lu garaaw qadamaya haataani fawqa raqabati kulli waliyillah min ladun aadam ila nafxi fi suur mun ko wax bu garaaw la bi ci des mooy Abdul Qadir al Jilani jiitu na la ci ni mi Abdul Qadir al Jilani fawqa raqabati kulli waliyillah ba mu koy wax mooy génération ba tolloo woon ak moom mais man bu dee sama bos min ladun aadam ila nafxi fi suur mais wax bi nekkul foofu nitu yàlla bi ni ko danga dal xel ba mu ëpp mu ni ko ci lan mu ni ko yàlla dara saf te mën na xëy bindaat ku la gën mu ni ko lu tax bindaatul ku gën yonent bi bindaatul ku gën yonent bi mun ko ci ësëlam la lankoon loolu mu ni ko ni mu lankee ci ësëlam ni du bindaat ku gën yonent bi noonu la bindaate ci ësëlam ni dootul bind wali yu ma gën waxuñu waxu kuy parparloo de xaqiqa la ñuy wax loolu tax xam nga ñun fii lu ñu miin mooy xadaratul juma mais ñoom la ñu miin foofu mooy jumaatul xamd waaw c'est très important xadaratul jumaa ñun moom la ñu miin ñoom jumaatul xadara la ñu miin bu jotee benn yonent du manqué benn mëlëk ci yàlla jox service du manqué benn waliyu du manqué benn ku bokk ci salihal muminin du manqué am ci bu Seydina Cheikh di ñëw protocole bi di ko gunge mu dem ci barab bi mu gis ay trace tànk mu laaj protocole bi ni kan moo ma fi jiitu dafa defoon ni wali yoo ko jiitu foofu ñu ni ko trace yi bu yonent bi la mu ne kooku sañ na ko kooku sañ na jiitu ma fi waaye bu dul moom keneen du ma fi jiitu pour wax la ñoom seen may
boo koy wax te nit du xalaat si dafay defe nit dafa am loo ci bëgg fekk seen xaqiqa ëpp na sax lool آدمي صاحب الحق رباني البرق الأسطع بمدن البال مالية لكل مطارين من البحور والغاني والنور كلامي الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين حق التي تتجلى منها رش الحقائق عين المعرفة وسرعتك من الصام اللهم صل وسلم على طلب الحق بالحق الكنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور المتلزم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها